ji nga ma jox suñu règlement intérieur ci juróom-benneelu ñaaru tomb bi muy article 62 ci baat bu mujj bi moo wax ci nasaraan pour des raisons d'efficacité les travaux en séance plénière et des commissions ne peuvent aller au-delà de minuit ma bamtuwaat ko ci nasaraan pour des raisons d'efficacité les travaux en séance plénière et des commissions ne peuvent aller au-delà de minuit maanaam bu ma ko doon faram-fàccee ci wolof mooy député yi ay nit lañu 9 heures ba tey ñu ngi fi bu ñu bëggee liggéey bi baax suñuy ndaje mënul weesu minuit xam naa ne nag 166e député ci ñun la bokk mais monsieur le président pour ñu sàmmonteeg suñu règlement intérieur faw ñu yemale ndaje bi fii lii mooy appel au règlement bi ma bëggoon def monsieur le président. Merci beaucoup.